gannaaw loolu yeesu di dem ca ay dëkk yu mag ak yu ndaw di waaraate ak di yégle xabaar bu baax bi jëm ci nguuru yàlla. fukki taalibe ya ak ñaar ànd ak moom ak ay jigéen yu mu teqale woon ak rab te jële leen ci seeni wopp ñu di maryaama mi ñuy wooye maryaama magdala yeesu tàggale woon ak juróom-ñaari rab, saan jabaru ku ñuy wax kusa yu doon wattu alalu erod, susaan ak ñeneen jigéen ñooñu ñoo doon joxe seen alal ngir dimbali yeesu ak ay taalibeem. dëkk ak dëkk nit ñi dafa jóge jëm ci yeesu ba mbooloo mu bari dajaloo. mu wax leen léeb wi: dafa amoon beykat bu demoon ji. bi muy saaw toolam nag lenn ci pepp mi wadd ci kaw yoon wi. nit ñi joggi ci picc asamaan lekk ko lépp. leneen wadd ci barab bu bari ay doj, naka la sax rekk daldi wow ndaxte suuf si tooyul woon. leneen nag wadd ci biir ay xaaxaam, ñu saxandoo, xaaxaam ya tànc ko. li ci des dal ci suuf su baax sax nangu ba meññ 100 yoon lu ëpp la mu ji woon. ginnaaw loolu yeesu wax ak kàddu gu dëgër ne: déglul bu baax yow mi am ay nopp. taalibe yeesu yi laaj ko lu léeb woowu di tekki. mu tontu ne leen: may nañu leen ngeen xam mbooti nguuru yàlla, waaye ñi ci des dama leen di wax ci ay léeb. noonu la, ngir ñuy xool te duñu mën a gis, di dégg te duñu mën a xam. lii la léebu baykat bi di tekki: kàddug yàlla mooy jiwu wi. ki féete ci yoon wi mooy ki dégg. gannaaw gi seytaane dafay ñëw këf kàddu gi ñu def ci xolam, ngir mu bañ a gëm te yàlla musal ko. ki nekk ci barab bu bari ay doj mooy ki dégg kàddu gi ba noppi nangu ko ak mbég, waaye wax ji saxul ci moom. dina gëm ab diir, waaye bu natt yu agsee mu daldi dàggeeku. ki jot ci jiw wi ci xaaxaam yi mooy ki dégg kàddu gi, waaye nes tuuti soxla yi ak alal ak bànneexe àddina tànc ko ba du àgg ci mat. ki jot ci jiwu bi ci suuf su baax si nag mooy ki dégg kàddu gi te denc ko ci xol bu baax bu gore te muñ ba jur njariñ. kenn du taal làmp dëpp ci leget walla mu di ko def ci ron lal. daf koy wekk ngir mu leeral ñiy dugg. amul dara luy kumpa lu ñu dul siiwal bés, walla lu làqu lu ñu dul feeñal ba mu ne fànn. seet leen bu baax ni ngeen di dégloo kàddu gi. ku am des na la dollil, waaye ku amul des na nangu sax li nga xalaatoon ne am nga ko ba noppi. noonu ndeyu yeesu ak ay rakkam ñëw seet si ko, waaye mënuñu woon a agsi ci moom ndaxte nit ña dañoo bari. am ku ko yëgal ne: say yaay ak say rakk ñu ngi nii taxaw ci biti bëgg laa gis. waaye mu daldi leen ne: samay yaay ak samay rakk ñoo ñiy déglu kàddug yàlla te di ko topp.